أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysiir méngo suñu mbir jotal ñu suñu borom càkkute ci barke Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu maa ngi ñëwaat ci suñu waxtaan ci Seydi Tijaan radiyallahu anhu ci xasida boobu nga xam ne Seex al Islaam moo ko woy ngir taggee ko ci muy tuxfatu at-tayyib anfaasi nga xam ne tàmbali woon nañ ci xamaamata waadi dawi ba tey nag ñu ngi ak ci fi nga xamante ne foofu la baay di waxee ne wa tëxti dana dikk xariban ci lu jege faydul xatmi ba bëpp xatmu bi waaw mu ne faydu daal moom dana dikk dégg nga ci yoonu Tijaan dégg nga ci lu jege de benn bés nag baay dafa oo Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ousmane Ndiaye yal na yàlla gërëm leen boobu ñu ngi ca Koosi dégg nga mu ne leen man kat damaa xam ne yéen ñii da ngeen ñëw ci man ngeen xam yàlla léegi nag dama leen bëgg a waajal ci paas ak yóbbal ngeen dem ca penku am na benn naar bu fa nekk moom ngir mu xamal leen yàlla de dégg nga bam loolu amee nag ñu ne tekk ñoom ñaar yëpp kenn waxut bàyyi na Cheikh Ibra Fall doo tontu mu ne tekk mu ne leen tontu leen ñu ne tekk dégg nga ba mu yàgg rek Cheikh Ibra Fall mu ne ñun kat soxlawuñ dara ci keneen lu ci yow rek doo ñu xamul yàlla daal kon duñ ko xam dégg nga bàyyi na Cheikh Ousmane Ndiaye tontul kii moom dof la rek dégg nga Cheikh Ousmane Ndiaye man itam li Cheikh Ibra Fall wax moom rek laa wax de dégg nga bàyyi nag dal di leen wax ne xayi u préparé leen bi tafriqil axyaar yi ci féexal xol yi ci yeneen yi waaw seen xol yi daal na ngeen ko laabal ci yeneen yi waaw ci lépp lu yàlla rek laabal leen ko ci fa tëza su ngeen ko defee da ngeen cëru waaw bi mawdihi ci sama place moo du nekk ne leneen lu yàlla génn ngeen ko seen xol yi raxas ko pam set mu ne da ngeen cëru de waaw ci man fa inal awaani naka ndab yi xat mulix na fees nañ bi xayraha ci lu dul yàlla mu ne ndab yi dañoo fees dell ci lu dul yàlla ndab yi nag mooy xol yi dégg nga xol yi dafa bëri ay mbir yoo xamante ñu ngi ci nekk loo xamante ne dafa la sori yàlla de mooy bëgg àdduna bëgg daraja dégg nga bëgg puukare bëgg dëkkuwaay yu rafet yi jongama yu rafet yi oto yu rafet yi di kër yi rek di jëm ci yu mel noonu loolu dafa feesoon dell ci xol yi dégg nga bàyyi mu ne nag loolu nag génne leen ko ci raxas leen ko ba mu set ngeen tuur lu ci nekk dégg nga du ngeen demee ba xamante dara nekkatut ci xol yi lu dul yàlla rek mu ne da ngeen cëru ci man nag waaw mu ne alaa waawee wala nga ne dama ne fafri xooxaa féexal leen xol yi taltaku da ngeen daje wala da ngeen recevoir maanaam du nekk ne féexal ngeen xol yi rek da ngeen dégg nga da ngeen ci amee kulli afnahi bépp njëriñ dégg nga waaw du xol yi féexee rek njëriñ yëpp loo xamante ni mi ngi jóge ko ci pay yàlla bi dana wàcc ci yénde wa inni naka man bàyyi ara gis naa min faydihi ci faydu bi al yow ma tey faidan aji bëbb la mu ne faydu bi daal man bàyyi gis naa ne dégg nga jamono yi nekk ni aji bëbb la maanaam mu ngi dotteeku mu ngi dotteeku dégg nga bëbbu mooy inondation mooy du géej gi demee ba fees del bay wala ngaan googu muy def moom mooy bëbbu mooy faydu wala mu yul faa doo fekk mukk zal xalbin borom ak xol nazifin bay aji sell mu wasaxi bu yaatu xaalikum maa ngi leen di dénk bi hubbil xadmi ci bëgg dégg nga borom xadmu bi te mooy Cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu bàyyi nag mu ne maa ngi leen di dénk yéen samay ñoñ na ngeen dégg nga bëgg Cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu wasxaw lagg leen wala nga ne gaaw leen li zikri ngir ak tuddam wala nga ne ngir wirdoom gaaw leen daal ci jàpp wirdi Tijaan dégg nga furaada na ngeen di wéy wéetal na ngeen di wéy wéetal furaada na ngeen di wéy wéetal maanaam di wasifa dégg nga bàyyi mu ne
yéen sama ñooñ dee leen di wasifa di dajaloo di wasifa di wéet di wasifa wa mas naa na ngeen di wéy ñaareel na ngeen di wéy ñaareel mooy ngeen di lazim suba ak di lazim ngoon wasmaho na ngeen déglu kullu masma bépp dégluwaay te mooy ngeen di teewee jataayu zikar yi mooy xadaratu juma kon gis nga Baay mu ngi dënkaane fii ay njabootam ne nañ jàpp tarixa tijaan mu ngi dënk mbindeef yàlla yi ne nañ jàpp tarixa tijaan dégg nga nañuy wasifa te di lazim suba ak ngoon di xadara juma de aleykum maa ngi leen di dënk man Cheikh Ibrahim bil istixfaar yi ci istixfaar dégg nga te mooy istixfaar di jéggulu yàlla te mooy taxali dégg nga te mooy taxali dañ lay sang ba nga sedde istixfaar mooy baat bi nga xamante ne fépp fu mu fekk bàkkaar rek da koy raxas ba mu set comme safara nu muy lakkee mbopp salu te ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy taxali foofu nag dégg nga ngay jokkook yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dalay ubbil xadram bi dalay ubbil payam bi rek nga dal di ci dugg jokkook moom de du boobaa nag ci la yàlla di reconnaître ndax yàlla moom xamul kenn ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag du nekkee ne jokko nga xadram bi ba nekk di moom mu far la ci moom mu far la dundal la ci moom du boobaa nag da ngay nekk di moom rek dégg nga yàlla doog laa reconnaître wa xalilu ak laa ilaha illallah te mooy tajali foofu nag ngay jaxasoog pay yàlla bi kon gis nga du nekkee sa ngeen nañ la istixfaar dégg nga solo la yëree yonent yàlla ma sallallahu alayhi wasallam mooy di taqoo tudd di jàng salaatu fatima waxliqa dañ lay solal yëre yonent yàlla ma sallallahu alayhi wasallam de du boobaa doo ko solee rek nag doo fëggee pay yàlla bi rek day dal di ubbeeku ndax xam nga ne yonent bi moom pay yàlla bi xam na ko du boobaa nag waxalilu mu ne dee leen wax laa ilaha illallah dégg nga foofu nag ngay jaxasoog pay yàlla kenn la de wa zalika loolu ma wax nag loolu ma wax la mu ne loolu ma wax la nag kon gis nga Baay képp ku jàpp ci moom di sàgganee tarixa tijaan da nga xamul li nga nekk rek tarixa tijaan kenn du ko sàgganee ndax mooy buum bi nga xamante ne ci nga jàpp mu omat la ba sànn la ci pay yàlla bi du boobaa nag kon war nga ko fonk de mu ne wa zalika loolu ma wax la nag bi sirru xadmi mooy mbootab xadmu bi te mooy Cheikhu Tijaan Sërif radiyallahu anhu moom mi nga xam ne mooy xaatimatu wilaayatu muhammadiya mu ne tariqa tijaan listixfaar salaatu ala nabi laa ilaha illallah mooy mbooti Cheikhu Tijaan Sërif radiyallahu anhu xayru mu man naxi lu dul ñu koy aji tere kenn nag mu ne loolu di listixfaar di salaatul faati salaatu ala nabi dégg nga laa ilaha illallah mu ne kenn du ko tere kenn dégg nga kenn waru ko tere kenn itam de moo tax ñi nga xamante ne ñoom ñi ngi wedd tarixa yi dégg nga naan ay bidaa la yonent bi indi ko woon dañoo réer rek waaye lii alxuraan mooy sukkandiku waayam de dégg nga lépp loo xamante ne ñu ngi koy jàng ci tarixa tijaan doo demee ci alxuraan da nga ko fekk kon nag dégg nga loolu kenn waru koo tere kenn de jéggalu yàlla ndax war nañ ko tere julit julli ci yonent bi ndax war nañ koo tere julit wax laa ilaaha illallaah tudd yàlla ndax war nañ koo tere julit kon képp kuy wax ne tarixa bi daa la yow yaa xamul ci li nga yaa xamul li ngay wax rek de bàyyi mu ne wala tabtaqu bul sàkku min zikraha ci wirdi tarixa bi nay la ajilin am aji yàkkamti ji te mooy àdduna mu ne bul nag jàpp tarixa tijaan di ko sikar di lazim di wasifa di xare juma ngir am àdduna dégg nga am na ñoo xamante ne bi ñuy wirdi moo xam tur yàlla lañ jël bu mu munti doon di ko tudd moo xam taslam lañ jël di ko tudd moo xam dañuy dugg xalwa dégg nga moo xam dañuy lazim wala wasifa xare juma liñ ci namm rek mooy yàlla baaxal seen àdduna bàyyi nee na bul sàkku loolu nag ci wirdi bi wirdi tijaan bu ci sàkku àdduna de wirdi ko rek waaye bu ko sàkku bu ci sàkku àdduna de wala ajilin du caagan aji dellu ji maanaam te mooy alaxira bul sàkku itam ngay jëfandikoo tarixa tijaan ngir ëllëg yàlla yërëm la dégg nga dugal la àjjana nee na loolu tam bu mu tax nga di ko wirdi de wasxaw def leen ko rek li maaliki ñeel aji moom ji te mooy borom bi subhaanahu wa taala mu ne bul sàkku ci wirdi tijaan bi am àdduna dégg nga wala itam bu ko sàkku itam ngir am alaxira de moom daal wirdi bii doo koy wirdi ko rek ngir yàlla subhaanahu wa taala man faxe te kooku nag mooy as njëriñ mu ne yàlla rek moom mooy njëriñ de
ci moom la njëriñ nekk de wa ma bada waxtu boo xamee ne feeñ na shay'un dara si waawu ku dut moom fadihi na nga jéggi ko mu ne lépp loo xamante ne dégg nga feeñ ci mbirum àdduna ñeel la rek mu ne jéggi ko bàyyi ko fa te nga jublu yàlla dégg nga jublu yàlla rek bul wërsëg yi la yàlla di wërsëgal dégg nga ak teraanga yim lay defal bu ko topp rek ba fàtte yàlla mu ne yooyu yëpp na nga ko dëddu rek nga jublu yàlla fala shay'un déet dara nag ilal xaqu lu dul yàlla bàyyi mu ne loolu feeñ waaye yëpp nga xam ne mu la koy feeñoo ci àdduna mu ne na nga ko jéggi dégg nga na nga ko jéggi wan ko gannaaw te nga jublu yàlla fi ay marji yi ci buumu delluwaay nag waaw mu ne ci buumu delluwaay nag dellu lekk ci yàlla wa seeru tariqal xadmi doxu yoonu xadmu bi nag dégg nga bil xal bi ci xol bi la mu ne yoonu tijaan nag ab doxam ci moom mu ne ci xol bi la kon doy dox doy dox ci yoonu tijaan doy dox ci yàlla dégg nga xol bi nga koy doxee mooy seeru ci yàlla wahduhu moom dong dégg nga doxal ci yàlla rek moom dong nga war a dox waaye bul dox ci leneen de falaa kadda déet benn coono fi haasi tariqi ci bii yoon mu ne yoon bii de di yoonu tijaan amul benn coono bi an faxe caa gën mu ne ca gën caa mën a jëriñ dégg nga mu ne yoonu tijaan bii moom day jëriñ rek moo gën a mën a jëriñ leneen lu moom waaw kon nag te amul coono itam kon jàppal wala tax sa mu ne bu ragal nag xayralaayi ku dul yàlla bu ragal keneen ku dul yàlla dégg nga jàppal ci yàlla rek lay sa sax nekkut li xayrihi ñeel ku dul moom istiraafu ak tasaruf dégg nga te mooy soppeeku mu ne ñeelut nag keneen ku dul yàlla ak soppeeku ak tasaruf ku dul moom rek yàlla rek moo mun a def soppeeku moo mun a soppi de dégg nga moom rek moo mun a def tasaruf falil faali aji def la lu ko neex moom yàlla subhanahu wa taala lu ko neex rek fa dégg nga moom lay def moom borom bi subhanahu wa taala xalbaka sa xol bi jamihi na nga ko dajale ci moom rek dégg nga bàyyi mu ne yow doomu aadama bi wala yow taalibe bi sa xol bi na aju rek ci yàlla dégg nga bu mu aju ci leneen lu dul yàlla wa in lam tajid du nekkee ne amuloo mu ne du nekkee ne amuloo waaw ilal ilaha ku dut yàlla mu ne du nekkee ne amoo ku dut yàlla nag mu xarikan mu aji yëkkateku dégg nga wala saakinan ku dut yàlla ba tey talqa da nga dajeeg aljamaalu taar mu ne du nekkee ne amuloo ku dut yàlla rek nga amal mu ne da nga dajeeg jëm yàlla ji ki nga xamante ne mooy borom taar rek subhanahu wa taala ba ajmahi ci mboolem seen dégg nga kon gis nga Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass al-Qawla Tidiane yi nee na doo raxasee sa xol bi ba mu set ba nga xam ne lenn nekk ci dudut yàlla da nga dajeeg jëm yàlla ji subhanahu wa taala de muy tëj xasida bi nag mu ne salaatu julli dégg nga wala xéewal xaalal muxtaar yi yàlla na nekk ci kuñ tànn gi te mooy yonent yàlla ma sallallahu alayhi wasallam min ali hashim ci bani hashim wa alin ak waa këram wa asxaabin ak ay saabaam wa seexiya ak sama sëriñ dégg nga te mooy alaaji Abdoulaye Niass moom mooy sëriñi Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima ak Kawlax Tidiane yi radiyallahu anhu te mooy baayam itam de mafzahin kay sama wéeruwaay mu ne baayam boobu de alaaji Abdoulaye di sëriñam dégg nga di baayam moom mooy wéeruwaayam de kon nag xasida bi fii la yam ñu ngi yemani fii lépp luñ ci juum yàlla ñu ko yàlla jégal lépp lu ci baax yàlla yuy ñeel ñu yal na yàlla jégal ñu suñu mboolem ñu jumte lépp loo xamante ne baax na ci koor gi nga xam ne ñu ngi koy koor ak dundale yi dégg nga ak naafile yi ak lu ni mel rek ci ñuy jéem a góorgóorlu ci baax yal na yàlla ful ko li tam yaam ko moom yàlla si rëcc yi yal na ñu ko jégal te soppi ko sax muy mbaax àdduna bi lum lëj yal nañ nekk ci jàmm dégg nga lum yëngatu yal nañ nekk ci jàmm yal na mujj ci jàmm élection yi nekk yal na mujj ci jàmm yal na sedd guy ba képp ku yàlla tànn ñu xam ne moom la tànn ñi si des dégg nga xam ne yàlla doxul leen ko ñu dellu ci liggéey bi tabax Sénégal mu jëm ci kanam dégg nga aar njabootu Sénégal dégg nga bañ mën a dund ci dund bu teey dégg nga fexe bu dund am koddaay am dëkkuwaay am
tali am ndox am courant am lii daal duñ ko defee Sénégal dana dal di tàbbi ci naataange waaye nag nekk ne képp kuñ farak sa bopp nga nekk ci sa àndandoo nga nekk sa njaboot nga nekk walis mi defi yàlla yi ci Sénégal du boobaa war nga leen wurut nga leen kon nag yal na yàlla jéggal ñu salaamaaleykum wa maa zaaka alaa bi aziiz wa salaamaaleykum wa rahmatullah